Eh, taxawal taxawal avant ngay sétane vidéo bi xola abonné ni nga boss cloche de notification bi continuer sa vidéo c'est simple diapalal xalé way je comprends pas quoi way I'm going to go to the boy. Boy, you may commence to enter the law, and boy, and so you know, I'm not going to get it. No, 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 I'm not going to be able to do it. I'm not sure. I'm going to go to the house. Hello? Wow, Zina? Hello, Musson? Wow, Bahna. Okay, thank you. Zina, the Momoson, you need to say you're so. Zina, I'm not there. How was that? But Sumuni, then? What's the hammer? Is I'm on the net. Then, okay. Hello, ciao, bisou. Why them baby lie? Why you lie? Then, okay. I'm going to get the money. Okay.
depuis sank bi legui mang koy xaar gisuma ko non xana da japp lu ko daama ni def jena su amen comment tu vas ça va les diam sant bien diam yag na yag nga kay sank bi may fi tan sa copine ma xadi la jaron sax ah bon mom yo neban fa di sino les diam ba no tanga yi ngi ne rek muy gol mais amen dama la sonu mo solo mais ba jam lo jam de la doko ah bismillah wa taw ni rek may mi ko so re ngala ni ko ko ta ah ni lay wax ni zina ni taw dama la nok no no zina lo mun ne pourquoi pas yo man ak sa copine ma xadi ñoy genn nga nan may dama la nok ma xadi la je m'en fous de ma xadi la mo sama ñi ma xadi yo ya ngi imagine li ngay wax est ce dama la baxam dañu bokku lool dañu bokku da dama la nok wax la ko mo ci nek mais li ngay wax ni ma xadi bu ko yegge nak mais mo ne ko discretement sama bu xam ko xana kon bu xamé ya jëw ko vraiment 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 je suis désolé mais lool mo mënu ma ko ko sérieux non non ma xadi non no s'il te plaît s'il te plaît oui mo yow dama la jappé comme sama jigen xam nga te ma xadi sa xarit la amna yo xamanteni wuro mako sik ak yow vraiment je suis désolé Ah oui, non? Oui, ça. Voilà, je vais vous dire que vous avez vraiment. Parce que vous avez vu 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 que gisso gel bu mu taxawal zina mi mu taxaw mo xamaxe day xarit lañ mais leg lolu le mo seul yow ñoo ñu taxaw leg le mo seul lo si wax wa ka bi dafa critique damay photo yi eh leg def ni yow ala def ni mais arrête way affaire magre classe mo la ñaar ñu taxaw nga lan def leen du photo pour lan ah mais arrête way gi ak la bañ ci yow comment ça dem ka mo ma gënal goor fa ni ma photo yi way yow amna len xay mu vocal sama copine mo gën sama ba xolañu salut ma copine bu waxon na la tu verras waw kay photo baangi non preuve leer nañ bo bëggé ma défa la légui appel vidéo mu xol way li baxna ñaw hey patam ma ngi dem sama yoon ba ñu ma xol Ben ak Zina wala? Non. Mais ñom la? Isma ta tere tere dug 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 dug. Non! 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 Non!